asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp tey dañu ñëwoon pour présenter leen benn produit boo xamante ni produit bu baax la bu am njariñ la bu efficace pour dimbali leen seen awra mën a dëgër seen érection mën a yàgg ba ngeen mën a ànd ak seen soxna neen ko bëgg produit la boo xamante ni yi ñuy mélange yomb na mën ko am si nature bi si àll bi jafewul trouver aussi te même boo ko doon jëlee li muy jar cherul bu njëkk bi mooy da ngay wut jar dafa naa yéen ñëpp xam ngeen ko jar mi ngi nii boo amee jar nga wut si benn ngëbu loxo soo paree nga wut xorom polle bi nga wut si benn ngëbu loxo dama xorom polle bi soo paree nga wut ñamako bi muy garab bu am solo ñu koy jaay si marché bi aussi mais du kaani nag ñu ko dañ koy jaawale kaani mais du kaani nga wut si benn loxo su ko defee nga wut benn gingembre mooy jinjeer bu toll nii nga jaxase ko dëbb ko ba mokk nga denc ko saa yooyu waaj a ànd ak si soxna benn waxtu avant nga jël si benn kudd bu ndaw def si kaasu kenkil ba nga yëngal bàyyi ba mu sedd nga segg naan si kàttanu yàlla boo koy def sa awra dina dëgër dina jug nu war a jugee dina la dimbali ba nga mën a sëy bu yàgg kon lii la ñu doon tey di leen ko may di leen jox rendez-vous si beneen jotaay ak beneen waxtaan jërëjëf